mbokk yi Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan yàlla boroom xalima gi du laal suuf macha allah laal leen bant xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp ay li ko wut xam-xam jaral gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou maa ngi feeg mbir mu yéeme sax waaw lan la mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si lan mooy njariñu xorom si mu ni ma bépp diggante bu yàqu bépp diggante bu ñagas xanaa dafa fekk amoo ci xorom si waaw secret bu doy waar la ci boole Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam sangatu bayre moom benn la ci Afrique lépp lu jëm ci muslaay kaaraange dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fële ca Thiès ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi lijjanti ay kayit mu tëla gàllaaju kër xale bu të ay mbokkam bu tee lu jëm ci wàllu plante kenn mënu ko ci réew mi ndoxum siti góor gu néew kattan hémorroïde jigéen guddul yëg bànneex Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax yow mi bëgg a jokkoo ak moom 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir daw leen seeti ku ragal yàlla te am xam-xam Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy su ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Ayoba Fall la tudd ab journaliste la ca Walf TV Ayoba Faye Ayoba Faye Penda Biram Waagaan nee na lii xew lépp nag ci réew mi dañ ko waxtaane maanaam daal dañoo waxtaane réew mi ba paasante ko te amoon na xabaar yi ñu dem dellu si waat. man xam naa loo xamante ni su ma ko waxoon ci période électorale peut-être dina jaxase réew mi laajul woon loolu te jusqu'à présent loolu nga xamante ni xam naa ko te muy ay confidence dañ ma woo wax ma ko ñu ma président sax dem na ba yow mii soxla na la ci liggéey bi parce que réew mi dafa soxla jàmm te gis na ne yow mii nit ñi dañ lay déglu dañ lay topp te mën nga jàpp ci lii nga xamante ni mooy médiation bi ma ne ko loolu moom jéggal naa ko njox ma wax ma yu bari yoo xamante ni mënu ma ko woon wax mënu ma ko woon génne mënu ma ko woon bind te ku mu nekkoon keneen peut-être ci sama place nga bind ko parce que 500 détenus yooyu ñu doon libéré commencé ruumandaat affaire dialogue bi ils m'ont interpellé parce que j'avais des inquiétudes Ousmane Sonko mi ngi wax ak Macky Sall est-ce que am nga kii kenn koo xamante ni laa ko wax semaine bii lii mooy xew dinañ libéré détenus yi Macky Sall dina permettre manifestation yu am dina libéré Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bu ñu demee ba ci kanam lii yëpp d'accord ma ko yëf yi bu mu commencé am mu woom mu ne ma sa waay dafa jëlee information yi kon ko loolu moom mun nga la ko wax waaye daal jàppal ni réew mi waxtaane nañ ko ba nar koo paasante ci jàmm d'ailleurs assujon bi ma invité 2STV yi loolu laa ko wax mun ma lan lañ waxtaan yow da ngay wax waxtaan mun nga lan lañ mën ko mooy waxtaan pour Sénégal ñu dem élection ci jàmm Macky Sall bàyyi réew mi ci jàmm loolu lañ doon waxtaan ndax réew mi nekkul ci jàmm di ko depuis 2021 te il y a eu beaucoup de forces yoo xamante ni ils sont opposés à cette histoire de médiation là bëggoon yàq loolu. voilà moom mooy Ayoba Faye Baye Assane Mesre Ayoba nag lii la daal wax muy loo xam ne itamit sama classe geeg ñu bari man jaaxal nañ maanaam waxtaanam réew ba paasante ko daal jaaxal na ma defe naa daal même bu waxtaan amee am réew paasante wuñ ko ay sénégalais ñoo génn muy yow muy man keneen génn dem woote démb cour d'appel sax génn xam naa dinañ ñëw ci résultat yi joxe. defe naa foofu paasante amu fa yoon ci sama dégg-dégg mën naa am ma juum. waaw man mi dégg-dégg bi ma ci am xaw naa kii sama xel. ndax damaa comprendre maam ñoom waxtaanee nañ réew mi ba paasante ko doog a dem élection wala si biir élection yi ñoom dañ gisante waxtaan teg diil pour kii wala ni ko Omar Sow waxee moom lay dëggal wala ki jox Omar Sow moom moo ko jox mu jël. ndax Omar Sow du ab journaliste. non moom nee na déggoon na ko avant la wax déggu mu ne amoon na information avant mais bëgguma koon wax ci moment boobu. mais kon nag ak journaliste war nañ koo xoolaat ab journaliste moom bu gisee information da koy wax. mais gis ab information boo xamante ni yow nee nga ay nit a ngi teg diil nga ñëw nëbbu diil ba diil ba jàll nga daal di ne diil bi de nii la demee woon xamoon naa ko loolu du journaliste. bu fekkee ne maam mbir dafa ñëw nga ni lii de dama si am bàmmeelu biir même bu jàllee am ci bàmmeelu biir. man loolu laa xam. waaw mais bu fekkee mbir ñëw na nga doon ab journaliste joxe information bi ni mu ñëwee en tant que journaliste. man ak moom ñoo bokk fu ñu nekk ci X bi di xool information yi maa ngi ko fay gis mais nag ku demee ni Cheikh Niass it xam naa ne ak El Hadj Sa Ndiogou ñoom ñii. waa taxawal bala ngaa dégg Cheikh Niass maanaam X bi nga wax lan mooy X. X bi fu ñu gisee information la rek ñëpp fay dugal seeni information. X
waaw X la tudd. waaw X. moom mi fa la jëlee lii. waaw dama ko fay gis moom mi ñoom ñaar ñoo fay nekk lu waddandoo lañ. yow xanaa lii mu gis gisoo ko woon. gisoo ko non ci X gisoon naa ko mais damaa jàppoon ni waxi sareet la rek. benn gars yi commentaire la rek gars yi xam nga dañuy nekk foofu di bind rek. kon lii mu wax gisoon nga ko. non gars yi dañuy nekk di bind rek xam nga tey ji man ma neexee dem bind fa sama information dëgg la ak du dëgg loo ci xam. ci X. waaw su ma neexee damay dem bind fa sama info tweet bind ko fa si X bi. waaw léegi mais boo defee X rek kon yow da ngay dugg xool rek. boo doyee X rek du dugg. Modou kon tey ñuy dugg X kon di fa gis di fa xool. waaw man dama fay dem di xool information yi waa képp. X rek ngay def. waaw léegi nag foofu ngay gis ku ñëw ma jàmbal exemple ma jàmbal ñëw bind information am léegi nga daan ni dëgg la te moom li si ëpp sax da koy copier. moom day copier waaw comme ça tey jii bu ma jàmbal duggee mu copier ko dugalaat ko président Macky Sall dugal mu copier bindaat ko El Malick dugal mu copier bindaat ko dugalaat ko moom noonu lay def. mais maanaam day jottali. waaw da koy copier dugal ko paasam comme ñu am si moom di ko gis mais président Cheikh Niass it waaw war naa xoolaat daal Walfadjri gi mu doon Walfadjri gu bees. Walfadjri gu bees daal tey jii. Walfadjri nii mooy baax na loolu ñu ciy beesal. non xam nga lu tax tey jii bu ñu ne Assane Mesere bu solution kenn mënu ko werante ne Assane Mesere bu solution la. waaw mais tey jii yeneen journalistes yu bëri may gis Walfadjri boo nee ne diw bu Walfadjri bu la neexee nga ne diw bu Walfadjri wala nga ne diw bu nangam diw doo xam diw bu fu mu doon. waaw kon ay journalistes boo leen jëlee da nga leen di signer contrat nga waxtaan ak ñoom ni leen lii laa bëgg ñuy def loolu nga yemale leen fi. maanaam muy bàyyi li muy wax. non pas bàyyi mu ne xam nga li responsabilité nit ñi dañ naan kii bu Walfadjri mën naa am Walfadjri la ko waxee wala waxu tax fi ñuy waxee bari na. damaa bëgg ñu bàyyi maam site internet yi ñuy bëri émission yu bëri yi ñuy wër di def te bàyyi Walfadjri mu waxtaan ak ñoom si lu leer. lu waay di wax waxee ko ci Walfadjri jël leen Walfadjri xam nga am na xam ne day mel ne du jël contrat lay doon maam mën naa laa defal émission mën naa maam loolu lay nuru daal. mën naa bët bu set mën naa laa defal ñetti émission bu ma noppee damay defe leen nañu jël ay journalistes yoo xam ne pour Walfadjri la comme ñoom Moustapha Diop ñoom Awa Diop Ndiaye ñu xam ne ñii waa Walfadjri lañ. mais man ñeneen dañuy wuy ci ay invitation asal loolu dara wuy ci invitation non invitation bët bu set ci internet daa mën a ne am na xam ne du invitation nañ xoolaat journalistes yi daal waxtaanaat ak ñoom toog ñoom pa ñu wax ak ñoom loolu leer ñu xam ne ñii waa Walfadjri lañ lu ñu wax muy responsabilité bu Walfadjri loolu moo waaye bu ñu ko defut kii bu ñu dem danañ fa am information kii bu ñu dem am fa information yi day jaxasoo ba bu ñu ko waxee daanaka njëriñ lu du bari te waa Walfadjri leen di tuddee. d'accord mais li mu wax yow gëm nga ko. non li mu wax moom dinañ ko gëstu te booy yi incha allahu rabbi dinañ ko lijjanti booy yi suñ booy yi. seen booy booy yi nekk ci internet bi il faut ñu jël ko. yow booy kañ la nekk say booy. samay booy rek il faut ñu windeel ko. ñu windeel ko waaw dinañ ko lijjanti ba mu leer ñu windeel ko bu dee lu am la ñu windeel ko ni lu am la bu dul lu am ñu windeel ko ni lu am. maanaam il faut ñu wan ne ko réew mi waxtaanee wuñ ko ba paasante ko mais dañoo dem ci ay élection voté. ay élection la ñu dem nit ñi wote tànn Diomaye Faye. waaw léegi nag ginnaaw nag dañoo waxtaan ak ministre bu bees ministre de l'intérieur bi ñu kii ba lijjanti seen i mbir na leer ndax réew mi ñu jëm kët kanam nañ jëm bëgguñu ay diil léegi nag loolu man naa may naa ko booy tuuti si kanam. gaa yaa ngi bind ci commentaire nee Assane maanaam tweet lay wax x même laa yaa ngi ma ko wax ci nopp bi nee tweet la Assane di wax x x yi benn ngay def de boo defee yu bari si tubaab yi nga jël benn x yi donc ngay def nga téléchargé ko. amuñu woon kàddu gi trop. boo defee x yi bari si tubaab yi nga jël. maa ngi lu leer non damay wax lu leer rek. yéen tubaab nga jël yéen tubaab benn x yi ngay def boo defee x yi bari si tubaab yi nga jël. damay wax lu leer rek bëgg muy booy yëpp dem song internet bi. déedéet kon suba yow a de. non da ngeen a woor. non timit non wuy ma non xaaral yow yaa wax ni. waa déglu rek yow yaa wax ni. yow yaa wax ni x. léegi man xoolu moon affaire après ba gis gars yi naan Assane timit lay wax. waaw benn x laa wax. booy télécharge. waaw boo defee yu bari da nga yàq sa koor ndax sa tubaab yi nga jëm. waaw wax naa leen ko lu leer dinañ def benn mu ñëw ñu télécharge ko di seetaan. abonné bind di dugal seen tur. ak ñu yow abonné nga. waaw man bind naa sama tur def naa li ma war a def. yow ku la bëgg a gis foofu x nooy rek. bind Assane rek. kon ma ne x ma bind Assane Mesere kay da nga ma gis. ak say xabaar yow loo koy posté. lépp wala da ngay jonguru. maa ngi post maa ngi jonguru maa sa waay. Alaaji noo gisee Faye li mu wax li mu bind nee na daal réew mi dañ ko waxtaane ba paasante ko moom nag nee na yëgoon na ko waaye ci moment boobu bëgg ko woon a wax waaye nag mujj na koo wax. waaw xam nga boo seetee boo toppee logique ni mu waxee. maanaam dafa créer loo xam ni dafa ma fàttali Yirim li muy créer. Yirim Cheikh Yirim Seck. Cheikh Yirim day créer xibaar boo xamante ni bii yow miy waxal doo ci xam dara maanaam doo ko mën a gëstu. te ki muy wax du moo koy weddi
du am kenn koo xamante ni léegi nag mu nekk ci loolu boo seetee daf ne la yëgal nañ ko ne ko yow mii dañu bëgg a projet bii la président bi bëgg te yow mii soxla na la ci moom président Macky Sall moo ko ci soxla ne ko lii mu la soxla nag pour jàmm réew bi ñu waxtaanee yëf yi projet bi nee na mu ne loolu man déedéet yaa ngi dégg waaw bi mu nee déedéet mu ne loolu moom bugg koo bind waaw mu ne waaye waxtaan naa ceeg koo xam ni ku ma wóol la ba léegi tudd la tur waxu la ki ko ko wax waxu la kim ko wax waaw moom dañ koo wax mën nañoo wax ne am na ku ko wax waaw mën nañoo wax ne am na kum ko wax waaw mais waxuñu ne wax naa ko diw tey jii bu fekkonte ne bi damaa bëgg li may wax bu dee damaa jóg ngir leeral dama naan waxoon naa ceeg Assane waaw ñu xam ni Assane Assane existé na mais ki nga xam ne moom ngay wax da nga ne rek am na ku ma ko wax ba noppi nag mu ñëw nag nettali ñu li ñëpp xam mooy après gis nga bàyyi nañ détenu yi yëgoon naa ko wala ne la dana yëgoon naa ko 2 semaines avant yëgoon naa ko foofu tamit baat boobu la utiliser yëgoon naa ko waaw 2 semaines avant mais waxuñu ko tamit ba tey mi ngi ñu koy soog a wax waaw yaa ngi dégg jàmm ji am ak kii beeg yooyu ba fi mu toll nii élection yi Diomaye gagné et cetera ak yooyu yëpp mooy li ñu xam léegi mu wax ñu li ñu xam li ñu xam bi mu ñu koy wax moom lu leer ci ñun la loolu yëpp yëgoon nañ ko waaw muy génn gi waaye li ñu xamut moom doo nga ko yëg moom ak kim ko wax ak kim ki ko wax moom moo xam ñooñu waaw moo xam ki ko wax moo xam kim ko wax loolu façon de parler ñun la xamuñ ko façon de parler la pour crédibiliser say wax ok ak dëggal sa bopp quoi mais li may wan ne ma li mu wax dama koy mën a weddi man foo koy teg voilà li tax ma koy mën a weddi mooy président Macky Sall bu demee ba bëgg wut jàmm ak fi yëf yi toll muy seet journaliste boo xamante ni bii fa lay jàllale ay mbiram ak jàmm ji fu mu war a toll ndax kii moom am na bagage yoo xamante ni bii président Macky Sall war na jël kii def ko interlocuteur maanaam bu fekkee ne dafa ñëw ci moom ngir wax ak moom day fekk mu xam ko d'abord xam ni kuy mën a jàllale message ba parce que waruñu ko koy yëgal ba noppi du ko jàllale muy seen parce que xam ko ok dégg naa la maanaam état balaa ñëw waaw balaa da koy ñëw leer ni ko da koy leer ne lii moom dana jàll ok xam naa yaa ngi dégg parce que sinon mën na seen yàq bu fekkee ne dafa wala boog kii ñëw di ko wax moom peut-être ku yëg lenn la bëgg koo manipuler moom xam nga loolu day am peut-être saa yi nga gis kenn koo xam ne yëg na lenn buggut lii am mu ñëw pour manipuler la yow bu boobaa mën nga utiliser journaliste yu ndaw yi nga ñëw parce que xam nga ni boo demee ci yu mag yi peut-être mën na am neneen nu muy demee mais yu ndaw yi non seulement même bu fekkente ni bii sax dafa am nu muy demee duñ laaj lu bari duñ kii mën nga jàllale ci ñoom message manipuler leen parce que moo tax xibaar yi génn souvent xibaar yu bari bokkut ak li am waaw jamono day am fu mu toll boo amut seetlu lire entre les lignes da ngay bokk ci riir mi waaye xamoo lu waral coow li da ngay tëñax rek di dem parce que am na journaliste yu bari yu xëy di bind te xamuñ ni li ñuy bind defe nañ ne xibaar la fekk ne dañ leen di manipuler waaw dañ leen di manipuler nit bëgg na yàq dara waaye dafay am ci kum koy jaar mel ni ku ko soufflé waaw mi ne xibaar léegi moom mu defee ne xam na ñu jay la yëkkati la fekk ne nekkoo fenn fi ñu gëmloo ne la foofu nga nekk nga defee ne yaa nga ca kaw fekk boobu waa ji daf la bëgg a manipuler maanaam dafay am lu la waa ji di jox rek pour manipuler la yaa ngi dégg si c'est que yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy yëf yi waaw d'accord man jàpp naa ni ki ko wax ne ko bu fekkee ne kooku existé na d'abord damay douter ci existence boobu parce que tuddaluma ko newuma diw la tey léegi nag ñu ñëw nag ci moment bii nag lu tax mu wax ko ci moment bi waaw te waxu ko parce que moment bi c'est très important parce que moment la boo xamante ni waa APR yëpp ñi ngi wër lii la ñuy wax waxtaan wi te nanguwu ko woon moom nanguwu ko woon téewoon na ko ne muutale woon na ko waxu ci musu ko wax ba tey mu génne ko di ko yuri léegi wax ji kan lay yàqalut waa APR yàqalut président Macky Sall day dem mais Ousmane Sonko ak
président Bassirou ñi mu ànd ak kii loolu lay bëgg a wax ni ñii li ñuy def ba jot yëf yi day dëggal yëf yi dañuy dëggal li nga xam ni moom la Moustapha Diakhaté di wax li nga xam ni moom la Waaji Saw doon wax Omar Saw li nga xam ni mooy bépp APR li muy wax waa kër Amadou Ba li ñuy wax loolu la ñëw tey ngir dëggal ko moom non seulement mi ngi ñëw ngir dëggal ko mais joxuñu benn élément boo xamante ne bi ci lañ mën a ngoy moom pour jàpp ne lii muy wax sax dëgg la. mais am na waa ji bind fi nee na Ayoba c'est un journaliste très sourcé. waaw loolu mooy nelaw sourcé fan la source yi fan lay jóge xam nga pareen saay xam nga pareen saay ma wax la leen sooy gis nga pareen saay journaliste dinañ koy yëgal di ko yëgal di ko jox xibaar yu baax di ko jox yu baax di ko jox yu baax pour crédibiliser ko maanaam ki koy manipuler moom da koy defar ba nit ñi gëm ko maanaam muy jëlee ay source fenn di jëlee source fenn muy baax fekk ne dafa am lu mu bëgg a jàllale bés dafa am lu mu soxla est-ce que comprendre nga xam naa maanaam balaa may yàq Assane da nga koy defar dama koy defar xam naa ba Assane defaru ba ñëpp gëm ko léegi nag may jàllale li ma bëgg a jàllale donc xam naa léegi nag ñii kooku di wax noonu loolu la topp maanaam li mu topp mooy dafa topp li mu daan génne li mu daan génne mais dafa war a jàngat tey ci jamono jiñ toll nii wax ji lu tax mu génne ko waaw kan moo ciy jëriñu ban sens la am pour mu wax loolu wax ji amatul sens waa APR ñoo koy partagé sax wax ji moom leen rekk ci mën a leen donc ci mën a jariñu muy politicien kese ci mën a jariñu mais yan politicien ñoo ciy jariñu fi mu toll nii mooy politicien yi nga xam ni ñoo nekk ci ku jégi ci jamono ji d'accord dégg ñu ni loolu kay ndeket Amadou Ba kay kii mënu koo gagné lii kay naka jekk waaw ñu dil la nii la demee Amadou Ba mënu koo gagné naka jekk ñu ni dil la waaw léegi bu ko defee ñoom ñu defar seeni kii loolu la rek d'accord jërëjëf Alaaji